leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte moo yor million ba fu mu nekk nii million ba moo ko yor ma ngay aay ma ngay bulat ma ngay xool ci xale yu jigéen yu gën a tooy ci samedi bi laaj leen ko million bi dafa génn ci xaalis laaj boobu boo ko seetaanoon da ngay tudd yàlla dafa génn ci xaalis 20 000 moo fa gën a ndaw mooy 20 000 moo koy taraay moo fa gën a tuuti ñun laaj boobu dañ ko sàmm ba mu jeex. waaw waaw bi xëccaat leen xëccaat leen ña ngay encaissé ci suuf ay nit di leen jox ne leen bugguma ngeen tudd sama tur ci internet bi ñu ne waaw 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 kon dina leen ko joxel si sutura joxewuñu coob nañu xaalis bi ba pare tëraa na fi yow du ngay xamee ni ñii ay dëmm la ñaa mbaatu même bu doon daa sàcc xaalis bi sax waroon nañ ko jël ci suuf xam nga lijjanti ko ci suuf nëppal ko après ñëw ci internet bi changer version comme lu baax moo leen taxoon jug yéen ñëpp ah mais ay dëmm ngeen da ngeen di lekkante yéen gaaw ngeen daw yóbbu affaire yi ci internet bi ni mbaaco la mbaaco moo sàcc xaalis bi te yéen ñëpp nee ngeen yéenay ànd mais mbaaco du ngeen ko pousse affaire yi sàccu seen dara xool daa ñëw si seen biir ndum su daa ñëw si seen biir gën leen a jongama xeeñ parfum bu neex ñoom ñu mag yow moom mu ñëw maye naturel bi takk ay lunette am tubaab ñu xool ko jalouse si moom xore ko waaye lii du fi amee kon ñu jox kàddu gi Tata Rema. waaw salaamaaleykum. maaleykum salaam. nuyu ku ci nekk ak sa tur ak sa sant waaye man de man li ma ci war a wax li ma ci bëgg a wax mooy alalu sàcc daal sàcc la comme daal sàcc na ñuy koy ketal pour ñu fay sàcc gi ñu sàcc mbaaco sàcc mbaaco demal nga dibi naan ci coca gu sedd ndax bu nekkee 1 minute sax toog nga. waaw xale yi sax xam nga xaw ko ketal nu waaw comme alalu sàcc la daal dañoo sàcc ay millions di ket ay millions sàcc nga ci millions lekk ko mu rees ak jàmm boo ma ci mënee joxaale sàccoon sax mu neex sàcc ko fii daal ay sàcc fi nekk ak ay duukat comme bu ko sàccoon mu neex xamoo ku sàcc xaalis bi ni jaayu ndayaa boote moo sàcc xaalis bi moo ne ko furuux ruux dugal ko ci kabam boobu noonu ànd ak kab ba dem ak moom moo sàcc xaalis bi waaw sàcc la rek mbirum sàcc la kon sàccante leen ko rek seen biir waaw xaw ma yaay sàccam sàccoo daal ni jaay dee sàcc koppar gi waaw ni jaayu la yaa bi jarbaat sàcc ni jaay sàcc yaa dóor koppar gi léegi yow andi say audio dinaa la rof tàngoor ba nga andi say audio andi audio yi waaw léegi natu yow lan nga bëgg a wax ci xew bi natu Bella yàlla baax na waa tànn fi waaw nuyu naa la man Ndumbé nuyu naa leen puppet yi ñëpp nuyu naa leen man moom démb man dama ni woon mbaaco moo sàcc mais comme instant bi camp bi tourné na kon mbaaco sàccul changé na version nee naa la sa yaay nee na sàccul waaw sàccul le fait que nga ni sàccul moo tax mbaaco sàccul dañ ko bëgg a jiiñ ñoom ñoo ko sàcc koo bëgg a jiiñ tànn fi démb tànn fi nag gis nga dañuy wax nii nag mais gis nga sàcc bi ñoom ñëpp la ndax am na ku joxe 2 millions te dafa ni bëggul ñu tudd turam kilifa la am na ko wax loolu si biir live bi te man li ñuy lim yëpp dégguma 2 millions yi ñu wax ko loolu bébé wax naa ko sànq man de label doguma la man ba ma gisee laay wax naa ko démb Poupette ci laay fam xam mais Poupette xam naa bàyyiwu si xel maa ngi ko naan Poupette kat gii ma gis ay théâtre kat ay musicien lépp ci man ko gis nga millions yii gars yi dinañ ci sàcc de boobu waxaguñ sa waxu kii bi mbaaco bi moo tax mu ngi nii moom daal gis nga xam nga lan la alalu sàcc la ndax kat gi ñuy kat kañ koy fayal dafa sàcc xaalisu jàmbur voyage ci surisi ci di ko lekk mook jëkkëram ak mbokk jëkkëram
léegi nag ket gi ku ci mën a sàcc sàccal li ngay wax ci na ñëpp doon ay sàcckat waaw sàcc gi daal na law te rek carrément te am na keneen ku joxe 200 000 waaw so bay daw am na keneen ku joxe 200 000 te tamit tudduñu ko gis nga sàcc bi am na ku sàcc nag bu ñuul bi dafa sàcc xaj bu ñuul bi sàcc na si xaalis bi man maa leen wax lii du coppati kese de si sàcc bëri na bébé ma ne la maa la wax information bu ma jot sànq la ñoom ñu bëri dañ la ñuy woo téléphone ci kii bi ne leen man de bëgg ba ngeen tudd sama tur ci live bi bëgg ma nit ñi xam ne maa yóndee elee ñoom ñu joxe xaalis bi ñu ne Kaliphone am na beneen xaalis bu fi ñëw waaye diw de bëggu ñu tudd turam dinaa la ko wax ci suuf xaalis boobu joxe wuñ ko seen poche lañ ko dugal seen biir pochette loolu maa la ko wax kay ñoom kay dóor nañu xaalis bu dul jeex léegi ñu bëgg a jël day yi riir ko mbaaco nañ bàyyi coppati deful dara comme ni nga ko waxee rek dafa yore teewam mu gëlow ñu bëgg koo attaqué mais coppati deful dara waaw kay caga ju màgget gi dañ koo xool mu jongoma ñu xool ko mu rafet ñu xool ko mu xeeñ neex ñu xool ko ñoom ñu maquillé wu moom maquillé wuun mu simple seen xol yi bon mu jaagari wan leen ginnaaw ñu jooy ba dagg ñu ne xaaral kii dañ koy takkal ñu bàyyi ba lendemain bi jot ñu bàyyi ba xaaju guddi ñu ne guddi jot na xaaral ñu takkal ko ci xaaju guddi bi waaye nag katt ngeen baraag bu bëri pont waaye ñun takku nañu ba mel ni naanaa taxaw kaar la ñu jaakaarloo na neex na saf na yàgg waaw. kan moo war a am na ku waxoon ni groupe foiram bi ñoom ña ngi kañut seen biir mais xaalis boobu ba tey dégguma ñu kooku ne indi na ko te moom moo lancé si live bi ni suñu groupe foire bi ñu ngi kañut ñun jigéen ñi fa nekk mat nañ xaw ma 100 et quelques personnes ñu ngi kañut. te ñu ngi kañut pour kan ñoo ko fekkee woon dëgg la. waaw ba tey génneew ko de man maa ngi wàcc taana fi ndax ay bal laay wax. kaay yow xaaral yow balaa ma laa wax dara xaaju guddi lay doon fajar gi tapatel bu fi yeegaata su ma nee vert dangaa war a wax vert bu ma nee jaune nga ne jaune tim caga ji kon tey vert la tim caga ji koppar gi boo leen koy wër leen ko ci nijaay bi kon tim caga ji bindal leen ma turu nijaay bi moo jël xaalis bi 1 million yi te kaay ma xamal leen baa xam nga ne famille bi musuñoo lijjanti Laya Boote baa xam nga ne famille bi maam Basine moo leen woo ne leen man Laya Boote juruma ko lu mu mënti nekk sama doom juruma ko ñëw leen ngeen taxawu seen doom looloo tax ñu ñëw ñoom dañoo bañoon lànkoon bañ a ñëw maa leen jox dossier boobu ñoo xam ne dañoo lànkoon bañ a ñëw kooku bu ñu sàccee 1 million war nañ koo sàcc dañ naan doomaraam bi ba mu yoree ñëwul jox ñu ñun ay mboqam jëkkëram la doon jox ak ay xaritam di leen toggal ginaar di leen toggal ceebu naar am problème tey ñu bëgg ñun mbokk yi ñu ñëw xaaru nañu jël suñu buuñaa ci xaalis bi jox leen ma nopp bu baax bi dégg day am solo musu leen jox toppatoo musu leen jox kilo suukar musu leen jox kilo tàndarma lu mu leen war a jox ay mbokkam jox ko famille jëkkër ja moo tax ñoom cooba bañ ko yëgee yàgg na musuñoo ñëw maam Basine moo leen forcé ne leen ñëw leen lu may tuddee yaay man juruma ko yéen la bokkal yéen a ay mbokkam wax leen waxu dëgg moo tax ngeen gis ni yaay bii ñëw ba mu ñëwee nag gis ko par di def aller retour gauche à droite dama ko ñëw mu ne si coppeet ne ko si pay mooma Poupette TV international xam naa daa jàpp luy loolu léegi nag xaaral nag ma jël benn par benn demande yi bëri na bu leen ko def yëfu marché ti leen léegi kii tataan na fi li ma ciy dolli mooy léegi moom nijaay ji ñoom nijaay ji xam nga ñoom jàppale wuñ ba ket am ñuy ñëw di wax léegi nag xam nga la mooy wax ji nañ wane preuve comme sénégalais moom preuve la xam ndax sàccum natt gi moom ñëpp xam na ne Ndeya moo lekk nattu jàmbur gars yi yor seen i preuve porté ji plainte léegi moom 1 million yim ne Mbaaco joxu ko na ñëw mu teg fii preuve yaa ngi dégg ki jox Mbaaco 1 million yi na ñëw ne maa ngi nii xaalis baa ngi nii ba ma koy transféré Mbaaco tamit na génn wax parce que nag
munoo nag toog fii ñu naan yaa lekk lekkoo nga ne patt pataaral munul nekk. waaw ñun avocatam ñoo ne ko génn yawit ñun avocatam ñoo ne ko demal nga fëgg sa lal bi nga tëdd nga jëlal ma njarum soow nga naan nga seetaan télé ñun ñu ngi nii taxu nañu ñun say avocat waaw heure bu amee avi ñëw nag wax dina ñëw wax ñu wàccee cega ju sew ji waaw mu wax sénégalais yi déglu ko waaye nag balaa mbaaco di ñëw génne leen audio bi nga ñu wax mbaaco dafa ne leen sutura leen ma te yàlla tax audio boobu boo leen ko génnewul bu leen ko fi jiin sàcc parce que audio boobu amul musu leen wax loolu génne leen ko teg leen ko ci kaw table bi teg leen ko boo leen ko tegee ñu ketal mbaaco boo leen tegee audio bi ba Sénégal yépp xam ne yéen li nga ñu wax dëgg la mbaaco moo sàcc xaalis bi man Poupette Ndumzo ñu ketal mbaaco ndagam yéen a ket 21 millions sàqantuma ketu 1 million luy loolu waaye audio bi du génn ndax amul existé wul mbaaco musu leen wax loolu capture Wave boobu noonu mooy mbaaco ba mu woowee xaritam dama bëgg ngeen dégg ma dégg day am solo mbaaco ba mu woowee xaritam boobu nekk ci Wave bi xarit bi ñëw xarit bi buggul feeñ ci caméra yi buggul feeñ ci internet bi moo tax mbaaco wàcc mu wecc ko jox ko 1 million ba mu ko joxee 1 million yi ci la mbaaco yëkkati 1 million yi jox ko nijaayu Laya Boote nijaayu Laya Boote moo encaissé 1 million ya jël 1 million ya dugal ko ci dambal yi dem ca douche ba mel ni luy sawi te sawiwul jël 1 million yi nëbb ko ci dambal yi ànd ak 1 million yi dem ak moom loolay wax ci est-ce que le volume est bon volume bi baax na merci beaucoup loo wax yow waaw ñooy avocatam luy loolu yow xaar leen ma naan ndox ñëw ma naan ndox jus ma naan jus ñëw waaw ma ne volume bi baax na volume baa ngi normal kon yees kon léegi ñi ngi toog di xaar takk nañu ba mel ni naana génneel audio bi teg ko ci kaw table bi sénégalais yi déglu audio bi ñu mën a génn mbaaco génn ne sénégalais yi dëgg la ñun ñu ketal ko waaye audio bu génnul preuve génnul kon kenn du ko fi accuser accusement sans preuve fan la am mais yow sa jarbaat dañ ko accuser avec preuve 62 millions la lekk yépp ànd ak ay preuve yow nga xool doomu jàmbur ba mu neex la nga koy accuser sans preuve génne leen preuve yi teg leen preuve yi ci kaw table bi instant bi samedi la ñu nekk xale yi chargé nañu téléphone yi batterie yi fees nañu xale yi dañuy xëy suba ba ngoon di topp kaa rek la ñuy topp xale yi dinañu dugg seen biir compte yi di leen bind génneel audio bi génneel audio bi génneel audio bi dugg leen si biir compte am diw ma ko fi bindal génneel audio bi laa bëgg a dégg génneel audio bi nay taxar naa si biir compte frère nijaayu Laya Boote bi preuve bu génnee ba mu leer si sénégalais boobaa ñu ñëw nag jàkkaarloog yéen xaaral ma jël demande yi bëri na xaaral jël naa la boo yéegee rek siifal keneen ki tëj micro am boo yéegee rek siifal keneen ki tëj micro am waaw kii ku ma am nday ku ma amul nday du fi am de ku ma am nday ku ma amul nday du fi am yaa ngay wëndeelu ci air bi siifal yow moom
man ci mbaaco laa far. waaw waaw jarul Mbacke dama laaj. wax ñaari wax rek tànn fi ngir yàlla bu ma wàcce waaye tànn fi na fi mi kii mi dafa wax ñaari wax. allo demal nga nax sa leen ñu jàkkaarloo mais andi leen preuve yi ana preuve yi preuve du tegu preuve amul. dama xam naa woo nga ma ba sonn j'étais dans le Poupette terrain. TV international waaw. xam naa woo nga ma ba sonn j'étais dans Waaw. le terrain. dëgg la li ma jot a récolté léegi vraiment jot naa ki nga xam ne moo di nijaayu ndayaa bi ma ne ko man la Poupette TV l'international waaw. lenn rek laa bëgg parce que dama teg sama vidéo bi nga teg tabaarikàlla ci suba ñëpp dégg nañ ko te kàddu yi ma wax moo tax ñu partager la sama live bi pour nga ñëw ndax dëgg yi ma doon wax mu ne ma waaw ma ne ko fii ma taxaw nii barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow bu ma yónnee ay audio man bu ma yónnee ay audio yow jëlal beneen téléphone nga déglul ma audio bi fi nga toog nii barke Serigne Saliou ma yónnee la ko léegi barke Cheikhul Khadim ma yónnee la léegi 1 million yi. waaw mu ne ma man Poupette maay wax mu ne ma Poupette ma ne ko naam mu ne ma audio yi man yoruma ko non bu reetaan li ma wax déglu leen ma rek man Poupette maay ñu lay déglu enregistré pour suñ may yóbbu vaar ma jënd samay preuve ma ne. waaw enregistré lii dagg leen lii na ko xale enregistré. dagg leen live bi. mu ne ma man yoruma audio yi ki ko yor mooy assistantu ki nga xam ne moo di Mbacco Ndiaye moo yor audio yi man yoruma audio yi ba pare moom nee na ma dem ba muy wax ba ñuy wax si dana ma woon bu tudd sama tur ndax sama sëy mun na cee tas sama sëy mun na cee tas moo tax audio yi man ba tey gisuguma ko dégguguma ko ma ne ko yow démb ba ngay wax audio bi man sa live fi ma teg tey ci suba danga ne ma carrément danga ne carrément audio yi mi ngi ci yow te Mbacco may ngeen ko 24 heures su jënul ñu dóor audio yi ci kaw table bi ma ne ko loolu yow yaa ko mu ne ma loolu man maa ko wax mu ne ma 1 million yi du dara mais dafa am leneen lu tagu ci suuf te man su ma yoroon audio yi sax duma la ko yónnee parce que man lundi damay dem porter plainte parce que dafa am leneen lu lalu ci suuf ma ne ko yow tamit li nga wax nii dégg naa ko am na solo te li nga wax tamit droit la amoo droit di jël ay audio jàmb di ko envoyé loolu je suis bien d'accord avec toi waaye tamit na nga xam ne yow sànq dama laa laaj nga ne ma audio yi nekkul ci yow déggoo ko assistance bi dalaa wax rek nga daal di déglu nga daal di dégg ne la yor naa ay audio rek la wax yow it Mbacco est-ce que xam nga ne tamit moom su la toppee ci loolu audio yi su amul su la toppee ci loolu yow it di nga am problème mu ne moom ragalul loolu moom li muy yóbbee Mbacco ci yoon bis bu ñu taxawee Mbacco moom mun na génne accusation boobu mu ko accusé woon su fekkee audio amul teg ko ci kaw table moom it def ko protection mu dégguma français mais genre boobu la ma ko waxee est-ce que yéen a ngi may dégg le volume est bon. arrêté leen ma lii. ma ne ko kon baax na kon ñu ngi toog di xaar mais 1 million yi moom nee na moom ak ay audio loolu beneen affaire la nee na li landu ci suuf nee na incha allah su lundi jotee ba mu dem fi ñu war a dem su wax jotee nee na moom am na compte bu mag boo xam ne moom su ci génnee wax ci ñëpp dinañ ko déglu te dina leeral lu mu war a leeral nee na nag instant bi wax jotagul nee na moom 1 million du dara nee na moom fu mu toog nii mun naa génn 1 million remplacer ko fay ko loolu du dara loolu du dara. Poupette TV international. kon yéen a ko déggoo ñëw indil leen ko li ma Mbacco jëlul seen xaalis gisul seen xaalis déggul seen xaalis dem leen ca xaj ngeen wëri seen xaalis bu ko yor yooyu moom ñiy wax moom. waaw am léegi nañu xaar sëñ Kali. Mbacco ñu xool lu muy wax sëñ Kaliphone Sall. parce que bëri Kaliphone valeur xam naa Mbacco li mi may ci TikTok bi rek ëpp na 1 million. amul caaxaan
vraiment xëy na ñoom léegi dafa am lu daa am lu ma war a siif Poupette daa am lu ma war a siif boo leen ma joxee nopp bu baax bi rek di ngeen comprendre nee na dafa war a jàkkaarloog Mbathio dem police moom dafa bëgg a wax si biir waxam jote bu mu joteeg Mbathio ça n'a rien à voir avec 1 million yi kii dafa am règlement de compte boo xam ne dañ ko war a règlement de compte ak Mbathio bokkul ak 1 million yi su foo ne dégg-dégg ni mu ko déggee parce que moom ci biir wax nee nañu ñoom ñoo woo Mbathio ñoo ko enregistré waxuñu ba tey ne assistante bi dañ ne ñoom ba ñu woowee Mbathio naan leen suturaal leen ma ñoom si seen bopp ñoo enregistré Mbathio kon kii wax na ñaari wax na ne sànq si sa live que ñoom ñoo enregistré Mbathio bu joxewul 1 million yi enregistré buñ ko enregistré dinañ ko teg ci kaw table bi léegi mu ñëwaat wax la que moom assistance Mbathio bi moo yor enregistrement bi et ñun duñu dugg ci guerre boo xam ne du am ndam ñun duñu dugg ci waya ñun duñu dugg sax ay bonjour bonsoir merci audio amul Mbathio jëlul xaalis bi yéen a lekk xaalis bi entre vous ngeen bëgg ko ritay Poupette TV ndum sa ñëw leen maa bëgg nga bàyyi Mandumbe doxal après ñu jox Karim Beleda yow nga dem xool sa WhatsApp dégg nga d'accord nga jël sa temps léegi Karim Beleda jëlal waaw après nga jox Mandumbe su paree jox la nga siif ku am kuddu doo lakk Mbathio Ndiaye ñooy sooy kuddu te j'espère que doo lakk TikTok bii nii association kaa leen ñu ànd dal ci kaw diw Mbathio kenn du dal ci kawam ñun ñu ngi ci ginnaawam de du ngeen ko def dara mu leen ngeen wëree ku sàcc seen xaalis man lii laa wax moo ko lekk yow moomu naan moo ko lekk lu la ci wóor lan moo la ci wóor ndax dégg ngeen ay wax rek man nag dama xaw a jàpp na kenn wax maa ngi ñëw. ça va jàmm man Dumbe dama ne ñu Poupette dama ne Mbathio lekkul dara mon frère de valeur danaa leen Mbathio Ndiaye lekkul dara ku lekk mooy ndeyam moo lekk 48 millions jàmbur yi fii duñu fi bàyyi 48 millions jàmbur di wax 1 million Mbathio lekkul dara ndeyam mooy sàcc bi comme nag dimbaleen Mbathio di ko ne Mbathio nii Mbathio deful dara Mbathio bu lekkoon sax 1 million sax dafa tuuti dafa woon lekk 5 millions ngeen ket ndax Sénégal lu am Sénégal boo lekkee ñu ketal la Mbathio yow am bu tontu benn kaña buñ la waxee lekkoo dara xaalis bi joxe nga ko ndijaayam bi wax ne carrément non 1 million du dara day sóob 1 million bu nekkoon dara moom mu génn joxe moom amul joxewul dara muy wax ay non 1 million du dara ci man non mun naa ko baal yow danga loolu lekk bay baale Mbathio lekkul dara même boo ko lekkee sax yoon la nga lekk ko ndax li moo xew Sénégal nga lekk ñu ketal la man suba su ma jotoon caisse noire bi sax caisse présente si dama koy lekk tax fi jooy ngeen ketal ma ndax li ngeen di ketal ñii 48 millions yi xajoon na ci yéen li ngeen ketal 40 millions ndax bëgg tur ay waa maa joxe ndeya 1 million maa ko joxe 500 000 te yow boo génn sa ginnaaw kër am ñi nga xam ne amul sax lu ñu lekk bàyyi leen ay ngistal Mbathio bàyyi na liggéeyam bàyyi léppam mu ñëw di dimbali ndeya am ay nitam yu joxe xaalis mu joxe dimbali waale xam lu mu la nga ëlbati ko tey di wax ni ay moom dafa lekk xaalis jàmbur nit da nga war a gore même bu ko lekkoon sax ngeen suturaal ko ne ngeen liggéey ci suuf mais ngeen bëgg leen di taxaw ci penc mi waaw Mbathio moo lekk nii da ngeen lekkul dara Mbathio boo lekkoon sax yaa tey boo lekkoon Mbathio yow yaa tey nga lekk ko ndax njëkkee fi mujjee woo ko fi du fi bàyyi affaire 48 millions xaw ma 50 millions di wax fi ay 1 million. Mbathio bu Karim Beleda waaw man source yi ma am ñoom 1 million yi taxul ñuy topp Mbathio di ko yóbbu police lundi beneen affaire la. merci. voilà. léegi ñoom comme du beneen affaire la comme 1 million bu ñu ko waxati
bu ñu waxte 1 million yi ndax Mbathio boo xam moo njëkk a porter plainte gars yi dañuy xool kaay comme porté na la plainte ëlbatiku bëgg a dóor Mbathio si kaw Sénégalais yi Mbathio kenn dool dóor ci kaw Sénégalais yi alalu béy di maan la man su ma fa nekkoon sax ñu jëm a kër encaissé damay encaissé def sama down comme ñëpp pare wax ba bàyyi bëri Sénégal ñu bëri di wax Mbathio li ay lu ñaaw ñun joxuñu sax 1 euro joxuñu dërëm joxewuñu dara joxewuñu ko ba dimbal leen doomu jàmbur bi bu ko lekkee dafa war a lekk bu ko lekkee dafa war a lekk mais loolu mooy wax bi ngeen jàpp tur Mbathio bi Mbathio ba kañ chaque jour ngeen tooñ Mbathio chaque jour ngeen dóor ci ay tuuxu dóoxu chaque jour ngeen wax ay Mbathio ba leen doomu jàmm ngeen liggante ay millions yi ngeen liggante ay millions yu ñu lekk fële 48 millions yooyu kooku jënd si ay spam jënd si ay affaire am ëlbatiku jël xaalis denc ko ñëw fi di jooy leen gëm ngeen ne est-ce que Ndeya 48 millions yëpp lekk na ko posé la question est-ce que yéen wóor na ndax Ndeya 48 millions yëpp lekk ko da koo kaaw ndax mënu lekk 48 millions mënu ko lekk nekkal na ay nit sàcc Ndeya mooy sàcc bi comme ni ñu wax si turu Ndeya mu xool nu muy fay jàmbur yi wala bu dee xaalis bi daa am ñu si jox ay influenceurs yu mu jox su ma ne ko may téléphone damay def stop stand by influenceurs yi lekkoon xaalis bi ñu génn ñu tudd seen tur ñu mën a joxe xaalis bi ndax influenceurs yi nga xam dañoo lekk xaalis bi waaye léegi ñii ket bu ñu motee nag ba ket bi mot léegi influenceurs léegi xaalis bu ñu lekk nag léegi xaalis bu kama koy moom juste sama question bu ñu ketee 48 millions ba fay comme yéen seen bopp bi baaxul boo leen ko ketee les 48 millions les 48 millions yi bu ko encaissé fay bori léegi influenceurs yi lekk xaalis bële léegi xaalis bu fu mu jëm xanaa ci Ndeya la jëm wala tamit xaalis bu dee seey yow dootoo bindaat yow sinon ngay dali léegi dama laajte ndax millions yi ndax day seey wala nekk leen ay nit xëy njëriñ daal dudul xalaat Ndeya na jaay ay affaire am magam yi wala frère am jaay leen affaire yi ngeen complété xaalis bi nga xam ne kete na leen ngeen dem jox ko ñi nga xam ne Ndeya dafa lekk seen xaalis ngeen bàyyi 1 million ngeen tegee ko nële loolu may wax bi mais loolu may wax bi en fait mais chaque jour yëpp daal Mbathio bu fay dama ko soxla moo tàng sax bu fay dara bul fay dërëm boo ko joxe yaa mu sa téléphone kaña bu la lu wuyu xale bu jigéen bu càgg bu ndaw bu la woo ne Mbathio kaay leer amoo looy leeral yow dépassé nga ay kaay leer dépassé nga lu ay kaay leer lu Mbathio yow grande dame nga loolu dépassé nga ko nekkatoo ku ñuy wax Mbathio kaay fii parce que am nga tur Sénégal ñëpp la xam yow kenn xamul si affaire yu ñàkk fayda comme bu ñàkk sa fayda kañay woo la jigéen ndaw yi ne ay Mbathio kaay leer fii amoo looy leeral. toog bi dëggam ku gën a rëy gat yaa nekk ci dëgg ah. léegi ñun ñoo ne def association protéger Mbathio. dëgg la. kenn du ko def dara. di ngeen ko may jàmm gisul seen xaalis déggu seen xaalis. dem leen ba caaka njaay ngeen wëri seen xaalis ah yéen Mbathio daana mu dara Mbathio assiette yi muy jaay ci kii bi rek vaisselle yi ah xanaa ñaari client rek 1 million la ah ba pare moom bu nekkee dafa sàcc sax moom kese sàccul ah ñi jaarale yaraax xaalis bi bari na ah ngeen bëgg ci topp rek Mbathio bëgg ñu fàtte Ndeya du fi amee de lijjanti leen seen sàcc Mbathio gisul seen xaalis voilà. mais Sénégal la ñëw foo yow kii lekk million jàmm 48 millions yi yow wax leen 40 millions ngeen wax 1 million est-ce que wër ngeen ah nijaay bi wax ay magam di xam nijaay bi yoroo enregistrement yoroo dara ba yor ko sa esma yow téye ko Mbathio du fay dërëm Mbathio bu lekk benn ñàkk fayda ba nga ne da ngay fay loolu lekkul boo nar a fay 41 millions yi fii lañ lay taaj comme ni ñu taaj doomu tas photo bi di nga dégg loolu dul dégg lekkoo dara bul génnee dara xaalis boobu lekkoo boo ko jëlee sa wërsëg la lekkoo ko mu res ñu topp ci leneen boo ñu porter plainte nga dem muyu jox nga ko main en main c'est parole contre parole kenn du la dóor kenn du la saaga Mbathio oui j'ai donné main en main koo fekkee jox naa ko main en main jeex na wax ji mooy bëri rek wax ji mooy bëri na Ndeya jaay matériel mi fay gars yi yow doo bindaat
na mbaaj na fay affaire yi binda fii ku bi négatif fii ku bi négatif bloqué nañ la fii amul négatif fii mbaaco ma fi nekk wala comme da ngeen di wax fii lu fi neex luñ fi neex ndax mbaaco lekkul dara fii ku bi négatif amul sax ay bloqué ay tataane fi wala mën dubee débloqué wala ci poubelle da ngay dal si chinois yi baa leen doomu jàmbur bi lekkul dara mbaaco lekkul dara wala mbaaco 1 million yi lekkuloo ko te boo ko lekkee yàlla na res ak jàmm ci yow ndax alalu béy demande la wala ndeyaa na génn fay xaalis jàmbur yi bàyyi jooyam yi jooy seytaane yi amul dara su Sénégal yu bàyyi mooy ñi manqué ñi ak ñi nga xam ne carrément seen xaalis bëgguñu seen xaalis ñooñu lekkatal mais ñun ñi duñoo jox dërëm ndax ba ngay lekk millions yi fekkeewuñu bi nga dina ay spam di voyage yow sa jëkkër kenn fekkeewul comme boog gars yi Karim Bleda waaw comme que ki nga xam ne moo di Kaliphone mi nga xam ne moom moo defoon cagnotte bi ki nga xam ne moo di Kaliphone moom moo jëloon xaalis bi yónnee ko ki nga xam ne moo di Mbathio Ndiaye léegi nañu xaar sëñ Kali génn xool lan lay wax léegi Kaliphone moom su bëggee Mbathio mi nga xam ne moom la joxoon xaalisam moom wéef ko su bëggee ñu ngi def cagnotte delloo ko parce que diggante Kaliphone ak Mbathio Ndiaye li ñuy bañ mu yàqu aussi man attaque comme que sëñ Kali nag waxagul man dinaa essayer contacter ko yow nga essayer nga contacter ko ñu laaj ko lan la décider parce que ñun Kali moo ñu ñor. Poupette TV international. waaw bisimilah yow doon nit déglu naa. doon nit kon baax na léegi Nafi Kane man sama xalaat rek laay joxe. léegi dama bëggoon ki nga xam ne moo di sëñ Kaliphone. waaw nga xam ne rien que la vérité rek la woote. waaw tooroodo bi sama tooroodo bi. te ndeysaan dafa bëgg Mbathio keroog ndeysaan baa ko taalee caméra bi suri bi moom musuma gëj naa kaa gis ki Kaliphone ndeysaan. léegi comme que moom moo jëloon wéefam moom ci boppam moom Kalidou Kaliphone Sall. wéef ko Mbathio Ndiaye. na ko retiré ko nga joxe ko. waaw léegi xaalis bi kenn xamul fu mu aw. léegi nag Kaliphone la ñuy bëgg a laaj moom décision am lan la bëgg ba xam dafa bëgg ñu kat jox ko xaalis bi ba xam moom lan la décidé fi mu nekk nii comme que lépp leer na man yow xam nga yow Nafi Kane man xam naa. léegi nag Kaliphone laa bëgg ñu xool décision am lan la décidé moom Kaliphone rien que la vérité. est-ce que dogguma la yàlla bu la dee dog. waaw ma leen Poupette bu boobaa wéer bi mën nañ joxe sama wéer xaalis bi jaar su ko defee mu gën a sûr gën a wóor merci beaucoup. waaw léegi nañ déglu Nafi Kane lu mu wax ci sama xalaat. léegi ak tamit am na ci part de responsabilité ak Mandumbe ngeen wax tamit sama xalaat. léegi ñun suñu client lekkul xaalis bi ñun suñu client jël na xaalis bi jox na ko nijaayu Laya Boote nijaayu Laya Boote yëg na ci live Poupette. nee na day dóor linjaan suñu client ne ko yor naa ay audio boo xam ne ba ñu woowee téléphone dañu saraxu pour nañ la baal pour nga jox ñu xaalis bi ñu ne ko ana audio boobu noonu moom mu ne audio bi amul moo ko wax de nee na audio bi assistante suñu client bi moo yor audio bi te moom moo wax ne ñoom ñoo yor audio bi fu suñu client di leen waxee baal leen ma àq suturaal leen ma. waaw léegi analogique fen na fa ñaari yoon. daa taxaw ne sénégalais yi. yor nañu enregistrement fu muy jéggaloo di jooy pour ñu suturaal ko. fekk na yoo amul. kon suñu client am na ndam. Poupette TV maa ngi noppi keneen ñëw. waaw léegi man Ndumbe sama xalaat yàgg Karim Bleda yéen laay déglu loolu lañ ci xalaat li ma wax. Karim Bleda ko yow. waaw yow sa xalaat waaw. dama ne sa xalaat rafet na sama xalaat sa xalaat bi nga wax rafet na. waaw comme ñu suñu client Mbathio Ndiaye suñu client. Mbathio Ndiaye. dañ ngay setal ba mu set wicc. ndax ndijaay ji même Mbathio bu ñëwee dafa wax deux versions parce que jigéen des fois boo tiitee da ngay paniquer muy man muy keneen ak keneen. ndax nit. nit des fois da ngay dem police sax nga wax lii. ñu posé la ay question wa nga réer xam doo wax lii man dal na ma mu kenn ak keneen dama ne suñu client Mbathio Ndiaye doon toppee ko dara ndax bu Kaliphone dugalee xaalis bi jël na xaalis bi jox ko ki nga xam ne mooy ndijaayu Ndeya
ba pare nijaay ndeyaa bi ne carrément moom xaalis bi buñ ko posé question ne est-ce que joxe nañ mu ne joxe na mu ëlbatiku ne non Mbathio joxewul 1 million yi foofu mun naa wax ni magu ndeyaa bi wax na nijaayam wax na ñaari version fu mu ne assistant Mbathio Ndiaye bi moo yor na ay audio loolu munul nekk wax dafa am dégg-dégg assistant bi munu yor ay audio Mbathio Ndiaye impossible wax dafa am dégg-dégg troisième question mooy ni que ndijaay bi bu ne day topp Mbathio yoon Mbathio tam mu ne ko porté ba ne ko carrément génn may audio yi nga xam ne man wax naa nañ mu sotal ak nañ ma baalu wala ak sama assistant bi yor ngeen ay audio am est-ce que ni may dégg. ñu ngi lay dégg bu baax a baax. ñu ngi lay dégg bu baax. moo tax ma ne carrément man sama client Mbathio bi dama koy setal ba mu set 8 laalul dara xaalis bi joxe na ko ba fu mu wax ne deenoo benn Mbathio joxe na xaalis bi yoon du ko toppee dara ne c'est parole contre parole jox na nijaayam encaissé na nijaayam taxaw na ñëpp ne jot na xaalis bi comme nijaay bi mënul ëlbatiku ne encaissé wul Mbathio nangu na ni que Kaliphone jox na ko mais Mbathio tam nangu na ni que xaalis bi jox na ko nijaayam comme ak nijaay ji moo xam fu mu dugal xaalis bi mais Mbathio sama client deful dara man Ndoumbé waxal. sama gars yi Karim nee na Mbathio kiliyaanam lekkul dara kon nag Mbathio suñu jàppee li Karim lekkoo dara kon nag dañ jàpp ne Mbathio le client de Karim et notre client lekkul dara. yéen Sénégalais yi da ngeen gaaw a yebaate yéen Mbathio bu mu fi génnee dataam bi ba tey joxatoo leen ko cër yéen lan la xanaa data du data rek fii la fi Ndeye Ndiaye Bane yaa génnee dataam ngeen joxaat ko cër kon du ngeen respecté nit yéen dataam génn na rek lu xew ngeen ni moom la problème bu am ngeen ni Mbathio munu jamais de la wesh yàbbi leen Mbathio gisul seen xaalis yéen ngeen war a dem laaj seen xaalis magu la yaa boote bi laaj seen xaalis la yaa boote famille Terian famille sàcckat ngeen ñëw xool doomu jàmbur bi mu jongo ba bee ngeen jooy ba dagg soxor iñaan iñañati ba ko jiin day yi ngeen ko bëgg riit doo leen ko riit day yi am ngeen kaa bi leen doy sëkk seen kaa mi ngi ni weng xamoo lu tax ñu bëgg koo arrêté xamoo lu tax ñu bëgg waa kay ndumusu jox ma nopp baax bi xamoo ñoom dañu ne police dinañ leen andil 42 millions ñoom ñu xam ne 42 millions yi duñ ko mën a andi gàcce boobu noonu day garaaw parce que ñoom nit yu siiw lañu ñu ne nag comme 42 millions yi mënuñu koo andi xaaral ñu jël affaire bi kaa bi tourné ko pour sénégalais yi fàtte 42 millions yi ñu jël affaire yi riit ko doomu jàmbur bi ndax nag boo seetee tey dayaa boote la sénégalais yi waroon waxtaanee sénégalais yi waxtaane wuñu layaa boote di waxtaane suñu client bi loolu du fi am ngeen li leen doy génne leen millions yi man mii tey bu ma fa ñëwoon ba fekk leen tey nga ñu mumbaay di seytaane amoo leen ci yàlla amoo leen ci yonant bi dinaa doxaan nday benn 10 millions tàllal te doo leen ci mun tous luy problème bi waaw suñu client nag am nga ndam Poupette TV international loo wax ci lii tey fu mu nekk nii Nafikan man li ma ci dégg ak li fi jot a ruus tamit te li ma la won tamit waaw fu mu nekk nii amatul lenn lu ñuy wax ak seen nijaay boobu ak ñoom ndeyaa on s'en fout léegi kenn moo ñu yor muy Kaliphone bi nga xam ne moom moo jëloon xaalis bi dem jox ko Mbathio Ndiaye dëgg la xaalis bi xale xamul fu mu dugg léegi Kaliphone moom la génn joxe décision moom mi ngi mel ne ñun ay avocat lañ rek Kaliphone mooy juge bu mag bi léegi Kaliphone na dóor dara ci table marto bi wax ne ma Mbathio Ndiaye delloowaat 1 million yi ma ko jox wéevoon na ma ko delloowaat moom su paree na rek la problème bi ak ñoom wala Kaliphone taxaw daan ne. leer wax dëgguma la de mais Kaliphone xaalis bi du xaalisam si Sénégalais yi la ko récolté loolu tamit bu ko fàtte Kaliphone moomul xaalis bi de voilà. non man Ndoumbé
non boo déggee. Karim Bel daal yow mun nga woo Kaliphone. waaw xam nga expliqué la. léegi man dumbe léegi boo déggee gis. léegi nañu déglu kii dina woo Kaliphone léegi nii. soo gisee Poupée wax yow waxuma dëgg. waaw xam nga expliqué soo gisee. léegi boo gisee Poupée waxee noonu. ay Kaliphone pour mu delloo xaalis bi. ki nga xam ne moom pour Mbathio delluwaatu xaalis bi. pour gars yi mu liggéeyante problème am ñëpp xam ne Kaliphone du ko waxee noonu parce que Kaliphone xaalis bi ki nga xam ne mooy sama client bi mooy Mbathio Ndiaye. léegi sama client bi xaalis bi encaissé na xaalis ki nga xam ne sax naa xaalis mooy ndijaayu Ndeya. attention il y a deux choses sama client bi nee na xaalis bu ma encaissé jox na ko ndijaayu Ndeya léegi Kaliphone bu ko nee Mbathio Ndiaye jox ma delloo ma 1 million yi day ne ndijaayu ki nga xam ne mooy Ndeya tam delloo ma xaalis bi yaa ngi dégg delloo ma xaalis bi ndax xaalis bi yow laa ko jox. yaay bu ko ne joxuma la bu baax day doon parole contre parole ndax ma sama client bi jusqu'à l'extension du coucher du soleil sama client bi xaalis bi. joxe na ko bu ko neex ne joxe na ko. Karim yaa may dégg. maa ngi dégg Karim sànq wax nga ko sànq lii alalu béyti maan la. maanaam xoola bu tegoo nii kenn moomatu ko bu nekkee sa poche sa alal la mais bu xasee ba dem na Mbathio nañ koy yàbbi point. waaw moo tax dëgg la nangu naa la moo tax ma ne sama client bi amul lu muy delloo amatul lu muy delloo ndax sama client bi jël na xaalis ba jox ko ndijaayu Ndeya nangu na ni encaissé na xaalis bi encaissé na mais magu ndijaayu Ndeya tam bu ma ëlbatiku ne encaissé dafa bëgg a taxal Mbathio fii kenn wala taxal foo romb sigil yow doo sàcc doo mandikat doo fayu doo def dara. kii naan Mbathio na setal deram fii der taxu fi de. amul lu muy wax Mbathio ñu ñooy avocat géemu bandi la rek. Mbathio amul muy setal xaalis bi yarax la jaar xama de géemu bandi la. boo nekkee bandi dëgg da ngay jaarale nday yaraax xaalis bi nag jaar na yaraax buur teg na ci loxo dalal leen teqaj ñun dëgg la ñuy àtte duñ toog fii di fenn naan ay Mbathio gisul xaalis bi waaw dëgg neexul mais géemu bandi la xaalis bi jaar na yaraax dem leen ngeen wari jiko du génn te musique du daw coon du tëgg waali du way. waaw Mbathio am na ay avocat. ñu ngi di taxaw. ñun dañuy gën guerre. Poupée international. waaw dama bëgg nga déglu lii ak version bi ma la jox yow. xaaral ma dem parce que ñun dañoo nekk fi di fo. d'accord. xaaral. waaw. déglu ñaari version yi ak version bi déglu ñaari version yi déglu. waaw. ne ma Mbathio mi ngi ñëw Mbathio xam na lu mu def xam nga nit bu ñu leen jéem a suturaal yow yaa war a suturaal sa bopp loolu benn la parce que déjà on a les preuves que moom Mbathio nangu na ne xaalis bi envoyé wu ko joxewu ko kenn déjà loolu leer na yaa ngi dégg li ma lay wax loolu benn la ndax femme bi nga xamante ne moom moo doon retiré wéef yi bi nga xam ne moo ñu doon retiré le démb Mbathio woo na ko te Mbathio xam na lu mu ko wax te femme bi xam na lu mu ko wax te on a les enregistrements gis nga man je suis responsable j'ai plus de 750 et quelques mille personnes yu may suivre sur TikTok ma nekk créateur. dégg nga nee na on a les enregistrements nee na moom yor na enregistrement yi. waaw kay. léegi yow li nga dégg yow. yow xam nga li nga dégg yow Nafikat. waaw. ak lii nii ma la tegal nii. bokkul. léegi waxal yow laay déglu. deux choses opposées. merci beaucoup li mu wax fii Sénégalais yi dégg ko ak yow li mu wax ak yow bokkul. loolu nañ bàyyi ba Kaliphone génne moom lundi la joxe rendez-vous nañ toog ba lundi. léegi incha allah comme li ma wax Karim Beleda. waaw Mandoumbe soo gisee ma wax loolu. comme ça tey jii Mandoumbe su ma yëkkati woon xaalis ne la joxal ma ko Karim Beleda. yaa ngi dégg Karim Beleda jël xaalis bi ma jox la xaalis yow nga jël xaalis jox ko Karim Beleda taxaw ne man Mandoumbe joxuma dara. te yow nga yor xaalis dama naan la Mandoumbe nga ne ma naam man la delloo ma sama xaalis yow nga des ak Karim Beleda comme que yéen xamante ngeen delloo ma sama xaalis te su ma la yóbbuwoon tey police. yow laa jox sama xaalis joxuma ko Karim Beleda yow yaa may fay après nga teg des yow ak Karim Beleda moo tax man ne comme que transaction bi Kaliphone la kii léegi ñun xam nga Nafikat wax ji lan la ñun instant bi Kali rek la ñuy xaar le verdict de Kali qu'est-ce que il va
mais sur la table. waaw ñun ñi ngi chargé téléphone yi. waaw ñun kali toog rek dañuy xaar kali génn xaar ko moom tamit mu wax version ndax dina yéegaat ci live kali wax beneen version nañ ko déglu. ah xam nga Mbathio léegi kay fu mu nekk xam nga Mbathio waaw ndum so waaw mu génnee leen 1 million teg ci table ji xam nga loolu defet la ci moom kon Mbathio delloowaat 1 million loolu c'est mort bu leen ko xalaat ah te fi mu ne nii xaalis bi amul benn preuve kii day wax lee kii wax lii kii wax lee te kenn du jël initiative ni Mbathio sàcc la preuve yaa ngi nii kenn du ko def ci ñoom ñooñu ñëpp kon wax ji mooy bu leen ñu sonal xaalis bi jaar na yaraax xam nga jënd nañ ci niñ koy waxatee sax boisson reer ci mu jeex bu leen ñu fontoo waaw na kër ga tasaaroo xale yi ku ne ñoom ñooñu muuru ñoo linjaan xaalis bi ak borom mbaxane bi ñoo ko linjaan 2 millions yi ngeen sàcc am na 2 millions yu dugg ah déclaré woo leen ko Mbathio ngeen yeb yeb ko seet boo ko yabee di nga tàqamti ko ñu ngi ni toog di leen xaar avancé ma ne ko avancé ñëw leen mu yëg yéen xaar doo leen xool xanaa ñoom ñu bañ cee dugg rek ñun de lu ñu dugg ngeen jom bi xanaa ñu bañ cee dugg ko fi nga ñu taf la xaar sa jobu ndey déggoo leen ma de jàmm rek ngeen koy may jàmm ngeen laal ko ñu jële ji Laya Beauté c'est aussi simple fan yi ni mu jekkee teeram gulu lii lañ ko soxore moo lay naqari lii lañ ko soxore yàq image am mais kenn du lañ ko soxore Mbathio fii waaw nga laal ko ñu jëli sa sœur mais man benn wax si 2 millions yi 2 millions yi ñu déclaré si live bi te joxewuñu ko loolu moo ëpp importance que Mbathio deful dara li ngeen wax dëgg la Mbathio deful dara am na ku fa sàcc 2 millions ak 200 000 nañ si wax te live bu li may wax nii am nañu ko seetaan déglu ko ndaw si dafa wax ni am na ku joxe 2 millions mais bëggul ko tudd turam kilifa la si réew mi te 2 millions yooyu li ñuy compter yëpp dégguma benn yoon fu mu ko versé. si li nga wax dëgg la de parce que man nee naa la ñoom ils sont mentir Kaliphone te Kaliphone xamagul sa xaw ma yëg na ñoom fen nañ ko xaw ma yëgagul fen nañ ko mais xam naa Kaliphone moom dina ko yëg après moom parce que am na yu bëri yoo xam ne man déclaré wuñu ko ndax man démb bi may génne 14h boobu 22h jotagul ba Kaliphone di tàll la ba ma naan leen linjaan am na bi ma koy wax 22h jotagul de te am na yu bëri yoo xam ne déclaré wuñu ko Kaliphone yéen xaar leen rek kaa bi jeexagul de mais moom kaaw xale bi moom tegee na boor léegi moom 5 kali rek la ñuy xaar waaw ma ne ko 5 kali rek la ñuy xaar. waaw ñun mais Poupette loolu war nga ko wax kali nag. waaw loo gis ñun avocatu kii ñu ngi wàcc loo gis lu ne day am wàcc Poupette ñun avocatam ñu ngi wàcc. waaw toog di xaar. léegi nañ déglu Kaliphone rek lu mu décidé rek. di xaar kali di xaar ñoom ñu génnee audio yi. audio amul. audio amul. audio moom amul moom vraiment. audio amul vraiment. man ko vraiment. audio amul dañ ko doon napp. bëgg a yàq carrière am. waaw dañ naan ko kon kii buñ ko xëbalee rek. dina ne waaw moo ko jël ñoom ñu séddoo xaalis bi seen biir. waaw mooy famille musóor ñu musóoru noonu toog waaw loolu la kon gaay parce que jàmm ak xéewal bul fàtte tamit bul fàtte njëkkoon nañ fee taxaw pour bëggoon na fay coow lii waaw créé woon benn bad buzz ba ndayaa taxaw naan Mbathio moo ma yóbbu police mais damaa war a wuy gi moo ma convoqué dinaa wuy te loolu yëpp ay fen la woon. te Mbathio musu ko yóbbu police. Mbathio bàyyi lépp mu sedd. musu ko ba tey su ko ñuy saaga Mbathio guddeeg bëccëg te Mbathio musu ko yóbbu police. man maa génnaat ci guddi gi ma maa jàtt taal live ma yëgaat ci live ba maa jàtt ma ne ko ndekete information ma leen di woon ndeyaa da doon wax kenn porté ko plainte. kenn porté wu ko plainte. ñoom daal fu mu nekk nii li ngeen wax rek fu mu nekk nii seen coow li la ñu bëgg a fay mais coow li du fay tous les moyens pour ñu dóor Mbathio ci kaw sénégalais yi rek. non dañoo bëgg a xëcc Mbathio pour def ko bad buzz. waaw pour ñu fàtte problème mu ndayaa bi
merci beaucoup. am mbaa li jëkkër ji wax dëgg la moo fi nekkoon di Mame Ndiaye savon lu nan day daaneel ay compte ci xaalisu jàmbur mais man comprendre ma sénégalais yi yéen kii su toogoon daan ne xaalis yi mën naa ko teggil Nafikan ak Popet ak Rema ak Mabel ñoom ñu daw yóbbu xaalis su boobaa sénégalais yi ñooy taxaw jàppale ko ba pare jàkkaarloog Popet ak Mabel ak Nafikan waaye xaalis ñëpp gis nañ lu mu ci jënd ñëpp gis nañ lu mu ci def moo ki daaneel ay conteneur ubbi ci boutigam def ci ay table de massage yoo xam ne bu ki nekk ay 3 millions lay jar te loolu xaalis yéen leer na leen diw mënu ko koo may ndax yoru ko yéen ñëpp ngeen teg ci seen bët léegi bis ñëw nit ñi soxla seen xaalis nit ñi di ko laaj mun naa dañ maa bëgg a saraxe sama sëy bi nangam lu su yow am na natt ak sëy mais lii neex na vraiment man xaw ma kañ laay linjaan ne man ki ma linjaan noonu sa tontu ma am na ku ma bëggoonu linjaan léegi moo tax ma ndekete audio yooyu amul nga xam ne carrément lii luus na ndax sama client bi fu mu taxaw la taxaw ba léegi ndax ki nga xam ne mooy ndijaayu nit boo xamante ne nee na dina ma wéev pour affaire taalibe yi ngay lii. ah waa d'accord waa. comme ça su ma ko wéevee rek après ma lii la ko. taalibe yi jëndal naa leen léegi ay daal dem nañu jëndal leen ay daal ñu ngi nii di leen ko di ko yóbbu. waaw. waaw. léegi dafa am ko ma contacter léegi ne neen yow léegi kan moom mu duwal ma Kaliphone nga mu wax ma décision am lan la bëgg dafa bëgg ñu jox ko 1 million yi wala. Kaliphone tey ñu instant bi Kali est-ce que nekkul di nelaw Poupette TV xam nga Kali dafa sonn démb tey ñu ko xaar ba ci kanam mu taal parce que Poupette. il faut ñu xaar Kali taal. waaw faaw ñu xaar Kali il faut on passe. waaw Kali bu taalee ñu dem def suñu demande ñun avocatu ah. waaw léegi yéen waa sër bi macha allah wa tabarakallah léegi ne soo Kaliphone taalee da ngeen def si commentaire nga ne ko mu wooñu man ak Karim Beleda ak Mondoumbe ak Nafikan waaw ñu ñëw ñu xoolam décision bi lan la moom kon ko moo dogaloon xaalis bi moom Kaliphone moom moo dogaloon xaalis bi moom ñu delloo waat ko xaalis bi moom direct duñ ko wéef nijaayu ndeyaa bi de Kaliphone lañ koy wéevaat moom ci boppam moom day yimbi léegi vraiment léegi nag su paree nag ki nga xam ne moo di nañ nee nañ wii kii nee na ok waaw léegi tamit lu ma gis sama client bi kon dafa porté woon ki nga xam ne mooy Ndaya plainte xam naa loolu ko diku bu ko do ci kaw sama musu ko porté plainte ban buzz woon pour Sénégal lañ doon def ci moom tata bi yaa may dégg waaw kii la épingle xam naa nee na xam nga ko sax mu ngi noonu di bind ci suuf. waaw lu épingle. waaw nee na après dina ma wéeb ma jox la ko pour ak kii. taalibe léegi numéro femme bi rek ngay jël du yor nga numéro femme bi. numéro femme daa mel ni capturé naa ko de. waaw da koo soxla ma jox ko. waaw jël laaj ko Poupette yor na ko. xaaral ma jox ko non xaaral ma jox ko plein de live xaaral. Tana fi. waaw dafa def 78. léegi bés kanam. Rema jëlal 78 394 01 35 78 394 01 35. waaw Poupette yow tamit nag. baal ma ak xoloo ma xeexuma. 78. waaw xaaral. gars yi bind leen ko ci commentaire yi waa kay bind nañ ko mi ngi noonu capturé ko. waa Tana fi pour sa taalibe yi laa wax Karamba. capturé naa ko. merci beaucoup waaw. pour sa taalibe yi yaay nag dafa yore restaurant mu ni. waaw. mu ni moom dafa yore restaurant boobu bu mag day togg et tout si TikTok bi mu ni yow nga tànn jour bu la neex moom dafa leen bëgg a toggal mbana yóbbul leen ko. waaw dëgg la bébé. loolu Poupette mu ngi leen doon gërëm tey ci loolu. Poupette tey